danatilene ak jamm ci li gëna fess ci xibaari ci site internet bi dañu koy doré ak communiqué bi nga xamanteni ki di nit dof mom la xey yak lu melni xeme ñi di wa vibe radio nak té nit dof mu ngay xamné ni ñi di wa rfm top fm sénégal fm nostalgique ak yeneeni radio ñom ñëpp daal dinañ fi jaar waye musu ña jamarlo ak rap gal seen bi ci waxtu bobé nak daal dinay japp ni ñi di wa vibe radio ñom rek ñom ño fi nekk ben radio bëgg ñew indi ay koow ci digënté rappeur ci waxtu bobé nit dof mu ngay xamné ni vibe radio dafa ñew out ay rappeuram yu muy sélectionné di leen tek toute une journée am ñeneen ño xamantene daf leen di boycotter nit dof yamu ci sax mu ngay xamné ni ñi di wa vibe radio daf ci jël ap rappeur bo xamné da fay joggé à l'étranger ñew ci biir Dakar ñu gën ka favoriser tek ko ci kaw yeneen rappeur yu fi nekk dem sax banan auditeur yi nañu dem déglu ci rappeur étranger bobu bayyi fi rappeur sénégalais ci waxtu bobé sax nit dof mu ngay xamné ni leen ci ay site ñuy lim seeni tour nan dem leen xol fa ngeen fa fekk seeni article ak yeneen rappeur yo xamné ñu ngi fi ci diwanu Dakar ñu leen di bérel loxo ak di leen jappal tank nit dof di xamlé sax né lén ci ay underground yo xamanteni kenn xamagu leen waxtu bobé vibe radio da fay jël di def sénu promo da di jël ñi nga xamanteni nak ñom ño crédible da di leen di tek ci ginnaw nit dof yamu ci sax mu ngay xamné né ana ab animateur naka ngay taxawé rek di and nan di wax rek nan rappeur bi la andal rappeur bi anduma ak mom dem sax ba yékki ay waxu ñaaw di ko tek ci kaw rappeur bi dem a banana rappeur yi nekk ci diwanu Sénégal ñu ci bari amuñu ay compte bancaire animateur bi liñ ko fa tek nekul mu def ay jugement de valeur wala rek ci situation financière ñeela walum rappeur bi nek ci diwanu Sénégal liñ ko tek moy mu tek ay playlist daldi bégal ñi di ay auditeuram limi sakku nak ci wa vibe radio moy rek ñu daldi respecter li di rap gal sen fun nit dof di xamle rek ne ñi di wa vibe radio dañ ka boycotter lu jëm ci walum son buñ ko fa tek te dara waralu ko rek luddul dafa taxaw di défendre rap gal sen ci at yu ñu genn taxte nak daldi nay japp ni lu ëpp ci artiste yi dañuy ignorer li nga xamanteni mom la wa vibe radio di doxale ci lenn ci ay artiste yu fi nek waral ba mu daldi juk daldi bind ben bataxal daldi koy yonne ñi di wa vibe radio ngir ñu xolaat seenu doxale ndaxte artiste bu joge ci France ñew ci Sénégal lañuy gëna favoriser artiste bu nek ci réewum Sénégal ginnaw lettre bobé nga xamanteni bind nako ñu ci bari ñu commencé wat len di len tek waye ki di nit dof daldi nay japp ni ay sonwam dañ ko jël classer ko daldi koy sanni ci corbeille ba tréwul ben yon ba rappeur bi nak di xamle rek ne jamono jele liñuy def du len luddul yekki ay wax yu ñaaw ay wax yu salté te lu upp touru diko tek ci deram dem sax nak ba diko mengalé ak yeneene rappeur di indi ay koow ci seenu digënté bëgg ci doxal ay clash dem na ba ci ay vidéo wam dañ ciy dugg di ci wax ay commentaire yu ñaaw wala rek ñuy fouyé ay commentaire am di xol ana ci lan lañ ko mëna clashé ci waxtu bobé nit dof nak mu ngay wo rappeur yi ngir ñu bolo manko doon ben ndaxte nak ay échange jotton na dox ci digëntém ak akil ginnaw ben poste biñu defone ci site vibe radio ginnaw bi rek ñu daldi indi ay titre yu bizarre daldi ko ci tek bu mu indi ay essence ci digëntém nit dof di xamle rek né avertir na ñaari yoon jaarale ko ci ay commentaire ci ay poste yu ñu amalone ñeel walum publication nit dof yamu ci sax mu ngay xamle né mom bu len nexé ñi di wa vibe radio baña tégati ay son wam waye nak combat bi mu doon mëne rek ngir yenen rappeur yu nekk ci biir Sénégal ñuy tek seeni son ci vibe radio du len luddul ñu daldi jël yamalé artiste bu nek bitim rew ak ki nek ci bir rew mi combat bobu bam ko commencé mené néna gis na ni ci at yi lañu génn ñi di wa vibe radio ñu ngi commencé di yamalé ci son wu artiste bi nek France ak bi nek Sénégal mu daldi gis nak ni combat wam jamono jilé rek daldi na koy gagné li ci dess rek moy boycott bi nga xamni def nañ ko ci ay son wam nit dof yamu ci sax mu ngay xamné ni mom paré na pour assumer les conséquences way tamit lu upp tour wax yu ñaaw yi ñuy yékki diko tek ci kawam wala rek diko bind ci ay site mu daldi japp ni nak bi lay yoon daldi nay jeex tak ndaxte lolu defu rek luddul créer ay koow digeentem ak ay nit lolu nak bokku na ci li tax nit dof rappeur bi daldi bind ben bataxal diko partager ay fan sam way tamit di gëna ñaax ñi di wa vibe radio ngir ñu xolaat seenu toxalin ta muy wo ñi di wa rap gal seen ngir ñu gëna xolaat te gëna manko doon ben andando xex li ñuy xex ba am ci ndam. N'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne YouTube Yes Dakar, la première web TV du Sénégal.